nu sant Sëriñ Saaliw waaw li lépp Mbàkke yaa ko waral yaay waay ñu sant Sëriñ Saaliw waaw li lépp Mbàkke yaa ko waral yaay waay ku sant yoo ku sant leen ma borom xewal yi Mbàkke yow yaay waay cantam gi Cheikh Béthio ko wane Sëñ Saal ndigal moo koy yegale ki wéy na raw na leen du ngeen seen mbir ma Yàlla yokku na ko yaay waay Cheikh Muntaxa du juum te du jaawale Sëriñ Tuubaa la yor di doxal yaay waay ki seede démb teewe na tey mbiram ku xam ëllëg du weddi jëfam yaay waay ka boole woon moo xam lépp tey defar na mbooleem jëf yi du fay doxal te daw ndigal nga fi yor bu siiw Sëriñ Tuubaa de samp na la yaay waay ku yeewu tuub sëriñ bi fowul fowluwul Iblis a ñàkk mbooti këram yaay waay yàllaay ki maanu ngir lépp xew fa moom lu jot dogal ba leer fa jëmmam yaay waay man de sant naa la Sëriñ Saaliw ndigal cuun yaay jàlle yaay ki yóbbe yaa am ndigal murit yi ñépp la naw bu gisatul Sëriñ Béthio bu la toppee Saaliw raw na ndew te woog Sëriñ Cheikh mi doxin wa cuun yaay ki ko sa lépp mooy Sëriñ Cheikh bilaay yaa leen amoo moroom yaa leen Sëriñ Saal ndigal doo ñoom du du yow rawante woo doo seen maas bilaay yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun bilaay yaa ngi ci yoon yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun bilaay yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun bilaay yaa ngi ci yoon yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun Cheikh Muntaxa la jiital Sëriñ Cheikh Mbàkke digal la ngay waaye bilaay yaa ngi ci yoon yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun di fekk mbirum sëriñ bee di dem sa mbir di dem ànd ci baatin ba bilaay yaa ngi ci yoon yaa ngi ci yoon cant gi yaa koy doxal ndigal cuun Saal ndigal yaa jara topp yaa jara gëm yaa